tey suñu jubanti mi ngi jëm ci jotaay bi premier ministre woote woon keroog alxames ngir wax ci wàllum chiffres yi nga xam ne dañ koy manipuler nee na fii ci réew mi boobu ba léegi surtout nag diggante 2019 ba 2023 bon man loolu li ma ci mën a wax man mooy mënul nekk Sénégal sunu wàllum bor ak sunu wàllum xabaar chiffres yi nga xam ne moom mooy wax sunu koom kenn mënu koo manipuler yooyu dafa am lu mu bon bon ñaari ministères yi ko séq ministère des finances et du budget ak ministère bi yor wàllum koom plan ak coopération mu am yeneen fukki kuréel ak ñeent lu mu bon bon yu ci yëngu ñun am nañ direction de la dette publique am nañ benn comité boo xam ne moom mooy saytu wàllum bor bi ñu ameel bitim réew am nañ beneen comité boo xam ne beneen kuréel goo xam ne moom mooy ordonnancer li ñuy wax les dépenses publiques waa direction de la prévision et des études économiques ñoom it dañ siy yëngu waa ANSD agence nationale bi nga xam ne moom moo yor wàllum statistique ñoom it dañ siy yëngu waa banque centrale ñoom it dañ siy yëngu waa UEMOA ñooñu it dañ siy yëngu waa UMOA ñooñu it dañ siy yëngu waa CEDEAO ñooñu it dañ siy yëngu waa FMI ñooñu dañ siy yëngu waa banque mondiale ñooñu dañ siy yëngu banque privée yi nga xam ne dañuy lebal xaalis ñooñu dañ si yëngu marché financier yi nga xam ne dañ fay dem di leb xaalis ñooñu dañ si yëngu kan moo mën a duut ñii ñëpp ba falsifier ay chiffres Sénégal depuis 2017 dafa am benn tëralin bu waa FMI teg boo xam ne li ko yitteel moom mooy réew yi bu ñuy wax seeni xabaar ci wàllum koom ak wàllum bor loolu méngoo ak li xew ñu bañ koo njuuj njaac ñu bañ see duut kenn Sénégal depuis 2017 la bokk ci loolu juróom-ñaar fukki réew ak juróom-ñaar ñoo ci bokk ci àdduna bi nga xam ne seeni xabaar dafay leer nañ ci wàllum koom man waxuma ni premier ministre li mu wax amul de dama ni mënul nekk nga manipuler fii ay chiffres mënul nekk te fi mu toll nii nguur gu bees gi toog dañoo teg benn këyit ab bind ab téere boo xam ne dañ ko woowee stratégie nationale de développement 2025-2029 mais chiffres yi ñuy wax ne dañ koo lëbëj chiffres yooyu lañ jëfandikoo kon seen këyit googu ñu bind xanaa kon baaxut lëbëj ay chiffres ne am na 1800 milliards boo xam ne dañ ko leb waaye yegsiwul loolu mënul nekk parce que xaalis Sénégal su ko lebee xaalis yooyu banque centrale lay jaar amul kenn ku am maxaama nga dem leb xaalis ci turu Sénégal ba pare ñu viréel la ko sa compte loolu mënta nekk 300 milliards yi premier ministre wax ne moom dafa réer mër loolu tam mënul nekk banque état bi mooy trésor nag moom dërëm bu fay génn këyit yi ngay signé validation yi signature yi tampon yi du jeex amul dërëmu trésor buy génn boo xam ne mënoo ko retracer xam bu génnee trésor fan la dugg kon loolu moom mu mënul nekk ne dañoo lëbëj ay chiffres ci réew mi mun naa ne premier ministre da koo wax parce que moom day politique waxoon na fi ne Sénégal depuis 2016 ñu ngi jël pétrole bi di ko manque di ko yóbbu gis nañ ñun ñëpp après gis nañ ni loolu pétrole bi nekk 2024 bii la tàmbali kon yooyu mën nañ ko dugal rek ci fànn woowu léeg-léeg ñiy politique dinañ wax yoo xam ne mënul nekk walla nekkul waaye nag politique daf leen di yóbbu ci loolu comme ay élection ñu ngi dikk soreetul amaana premier ministre di ko politiquer mais man li ma gën a yitteel sax ci fànn woowu mooy premier ministre liñ ko laaj ni ko journaliste bu jigéenu tubaab boobu laaj
ak li mu tontu Abdou dañuy may premier ministre lu ko xale tubaab bi laaj ak moom li mu tontu. askan wi seen dundin seen nekkin mu gën a baax premier ministre ne ko loolu indiwuñu fi woon nañ bañ a daal sori liñ fi indi te wax ci liñ fi indi woon keroog moom moo doon wax ni chiffres yooyu dañ ko manipuler ni sax nag am na ay dogal yu ñu jël ci wàllum social pour gën a jooyanti réew mi bon foofu man dama fa am ñaari dégg-dégg benn bi mooy premier ministre li yitteel sénégalais yi lekk naan dama ko ñëw dëkkuwaay jàngi faju yooyu saa yuñ ko laajee moom daf si war a tontu parce que sénégalais yi yooyu moo leen yitteel dëgg-dëgg loolu moom daanaka premier ministre warul tontoo noonu bon beneen bi mooy wàllum premier ministre nee na am na lu ñu def ay mesures sociales mais du ay mesures sociales nag moom mooy régler problème mu sénégalais xam nga mesure sociale mooy may naa la lii wala wàññil naa la lii loolu du régler dara gis nga keroog ñoom depuis 24 juin wàññi woon nañ fi ay ceeb diw ay suukar waaye gis nañ yooyu yëpp yokkuwaat na mesure sociale du régler dara lii régler moom mooy ay mesures économiques nga fexe ba koom gi dox këru liggéeyukaay yi ubbi nit ñi ñemee investir nit ñi ñemee consommer këru liggéeyukaay yooyu suñu ubbee xale yi am fa xëy di liggéeyi di daan doole ñu leen di fay ñuy faj seen i aajo premier ministre yooyu lañ koy xaar mais mesure sociale ku si wéeru rek pour defar sa réew maanaam li ngay def soo moytul dina mel ni toq ndox booy jël rek sotti ko si géej parce que social moom mënul doy waaye li am solo am dëgg-dëgg solo moom mooy koom ay mesures économiques yoo xam ne dafay tax mu am animation incitation ak stimulation économique maanaam daal caw économie bi caw koom gi ba surtout liggéey juddu xale yi di xëy di gontu di fayeeku di faj seen aajo bay di ba professeur yow saa su ne da ngay ñëw altine di ñu defal ay jàngat